ci benn village bu mag amoon na fa benn rëbbkat bu tudd Mor Diop. Mor Diop wuute na lool ak yeneen rëbbkat yu ñu xam moom nag dafay rey mala yi nu mu ko neexee bis bu set dina rey ay nag ay kéwal yu baree bari ba ci sax ay gaynde ak i bukki fetalam la yor rek rab yi mu soxla ak yi mu soxlawul yépp bu mu dajal la lay rey. ñëwati nga ay nijaay Mor mënoo bàyyi ni ngay reyee mala yi rey bu ñaaw ba yéen di rey ñaan naa la ko ñoom dañoo yor bakkan. damay rëbb ba mu neex ma sa yoon nekkul ci ni may rëbbee bu la neexul nga génn kër gi kenn teewu la fi. ànd ak loolu yëpp teewul ëllëg sa Mor Diop ma ngay woy di rëbb ci àll ba nu mu ko neexee di rey kéwal yi ak njaay àll yi boole ko dëgër bopp gu mat sëkk kenn mënu ko wax lu mu dégg waaye kilifa dëkk bi woolu na ko ci teewaayu mag dëkk bi yëpp. Mor Diop man maa la woolu woon bëggoon a waxtaan ak yow jàmm rekk la lay doyee ndax yëg naa ne ba léegi yaa ngi woy di rëbb ci sunu àll bi ma bëggoon a xam nag tey ana lan nga rëbb ci àll bi. juróomi kewal. lan. Mor Diop dakkalal rab yi ngay rey ci àll bi ak anam bi nga leen di reyee boo bëggee nekk rëbbkat bi gën da ngay góorgóorlu nga bàyyi mala yi ngay rey lu ko mooy di nga dajeek mala boo xam ne loraangam dina ñëw ci sa kaw rëbbal li nga soxla li ci des nga romb jàll. ànd ak loolu yëpp nag teewul Mor Diop moom dafa jug taxaw xool leen ba xolam sedd mu daldi leen cippatu won leen ginnaaw mag yi daldi ne waaw magum dëkk bi daldi ne bàyyi leen ko bu leen ko wax dara. ca ëllëg sa Mor Diop xëyaat na dellu ca àll ba di rëbb comme ni mu ko neexee. démb reyoon naa ñetti nagi àll tey nag rey naa ñeenti nagi àll lii neex na kat. ca ëllëg sa Mor Diop xëyaat na dellu ca àll ba ngir rëbbu waaye tey moom gisul benn nag wala benn kéwél bu mu rëbb wër na ba sonn picc bi gën a ndaw sax gisu ko gisul dara lu mu rëbb ci àll bi. noonu la Mor Diop di doxee ci àll bi jaaxle lool ndax amul lenn mu rëbb ba mu àggee ci benn dex gu rafet mu séen fa benn sindax boo xam ne sindax bu mag la sindax baa ngi rafet lool mu fas ko yéene rëbb. bul ma rey Modou Diop bul ma rey ndaxte dama yorub njaboot nekkul ne mala boo gis rek yow danga ko war a rey li yàlla def ci man tax na waroo maa rey bul ma rey Modou Diop bul ma rey yàqaluma la dara te it yàqaloo ma dara demal sa yoon nga bàyyi ma fii sama njaboot bul ma rey Modou Diop bul ma rey
li la magi dëgg wax lépp dëgg la Modou Diop. yow si ndax bi donte ne woy nga bépp woy bi nekk sama xel yépp du tee ma rey la. bu la neexee nga continuer di woy ba keraa ngay sedd en tout cas sama kër laa lay yóbbu te dama lay añee. bul ma rey Modou Diop bul ma rey ndax du ma si ndaxu kese bul ma rey Modou Diop bul ma rey. bul bàyyi continuer di woy du tey dinaa la nemme lu neex lekk la nga nekk sama biir bi ba xam da ngay woy di woy ci sama biir bi wala. toggal ma li yow sama jabar ñu def ko añ ndax damaa xiif lool. ma togg si ndax bi waa baax na dinaa ko togg de waaye nag man duma ci lekk te itam nag samay doom duñ ci lekk ndax yaa may dégg ne yaay Modou. amul benn problème yow toggal rek man damaa xiif. bi mu gisee ne jabar ji ñemewu koo togg moom moo jëlal boppam si ndax bi ray ko lakk ko daal di koy fees ay morceau dagg ko dugal ko ci cin li ngir fas ko yéene togg. bul ma rey Modou Diop bul ma rey ndax du ma si ndaxu kese. léegi nga ñor boo ñoree ma yekk la lekk la su ma la lekkee nag ba xam da ngay continuer di wéy ci sama biir bi wala. ginnaaw ab diir nag. yow sama jabar woo naa la ñam bi pare na ñëwal nga lekk. wax naa la bu baax ne sama xal xalaatul benn yoon di lekk yàpp woowu. yéen samay doom ñëw leen ngeen añ seen yaay moom ab dof la xamul lu neex. déedéet bàyyi ñun moom doy na sëkk. suur ngeen. waaw bàyyi. noonu nag la Mor Diop daal di lekkee ndawal gi moom kese daal di wax ne ah man de sama waa kër yi xamuñu lu neex. ginnaaw bu Mor Diop lekkee ba ñidd bool bi mu daal di mar mu wax jabar ji da ko may ma ndox damaa mar noonu jabar ji daal di dem tànk kaasu ndox andil ko Mor Diop daal di naan bi mu naanee ba kaas bi jeex mu daal di wax yéen samay doom andil leen ma ndox ma naan damaa mar lool doom yi dem tànk gutt yu mag yi ci ndaali ba mu fees ñu jox seen baay mu naan gutt bu njëkk bi ba mu jeex pare màndiwul mu jëlaat beneen gutt bi daldi naan ba gutt boobu jeex biir bi ne deng nag Mor Diop màndiwul mu daldi jug jëmale ca ndaala jël bool ba kubéeru ndaala ak pot ba sànni nële yenn ndaal li daldi koy jollu jaba ja sax fa tiit mu naan ba koll bi fees bi mu naanee ba noppi nag daldi na wow sama biir bi ay man sama biir bi néewi na di jabar ji nag daldi tiit nag mu ne ay waaye sama biir bi néewi na waaye man màndiwuma xaar ma daw noona mu daw daldi romb magum dëkk ma fa mu toog magum dëkk baa ngi jaxle na waa ki ku mu war doon fekk boobu Mor Diop la asamaan saa ngay xiin di taw Mor Diop a ngay daw ak ki xël dawa ba ca dex ga mu ne ndell daldi daanu melax ga ak taw ba teewoo ko wéyal ca dex gu mag ga ndax xeeb na dex gu ndaw gi bi mu ñëwee ca dex gu mag ga nag daldi dëpp rekk booru gémmiñam gi di naan fas yéene jeexal dex gi biir bi rëy ba daldi ne facc nag daldi xar Mor sa ndawaliw si ndax ya dajaloo naka noonu itam yaxu si ndax ya dajaloo si ndax ba formé waat ba nekkaat si ndax delluwaat ca ndox ma daldi ko koy wax waxoon naa la bul ma rey Mor Diop bul ma rey ndax duma si ndaxu kese dama yori njaboot war a dem ca ñoom bul ma rey Mor Diop bul ma rey. maa ngi jéggalu sama mbokk njóobee ni bu baax a baax nag dama leen di kale ci léeb bii nii
moo tax ma tuddee waa ji Mor Diop moo xam ne dama ko yeb lool. lii nekkoon histoire Mor Diop reelu na lool waaye bëri na ay jàngale yu am solo tere mu tëddaal bàyyil mu gis ndaw du dëgër bopp. lii lañ leen indiloon ci seen histoire bi ñu jox leen di daje beneen histoire jàngat bi ñu bàyyi leen ngeen bindal ko seen bopp ci commentaire yi beneen histoire incha allah ak Cheikh El Hadj Ndiaye seen production jërë ngeen jëf.